ci Serigne Touba xam nga lan moo njëkk a metti ana diw ñu ni nekku fi ci diw bu doon nita ganee jamono ci réew mi màgge ci réew mi nekk ci réew mi def fi lim fi war a def xam fi lim fi war a xam ñu xëy ñu ne anamu ñu ne gaayib am fi ay ndaw ay doom jur leen fi bëgg leen a toqi ci li mu nekk bëgg def ci ñoom li ne ci moom mu wan ginnaaw loolu ngir lii xew tey ci réew mi xew wax naa ko bërki démb ci benn barab ni leen su conseiller des ministres amee nga dugg fa fekk fa ku tudd Abdullahi fekk fa ku tudd Mouhamadou fekk fa ku tudd Ahmadou fekk fa ku tudd Abdul Fatah fekk fa ku tudd Khadim fekk fa ku tudd Mouhamadou Lamine xeet yooyu soo ko gisee ci conseil des ministres ci Sénégal war ngaa sant Cheikh Ahmadou Bamba xam ne li mu doon xeex ak tubaab bi gañe na ko Sëñ Tuubaa loolu la doon xeex réew yi wër nu rek yi nu jege chrétianisme moo fa ëpp doole jullit ak njullit boo demee ci seen conseil des ministres ya doo fa fekk wenn turu jullit te ñun ak ñoom a làng ñoo bokk ci lu nuy dund ñoo bokk ay heure Sëñ Tuubaa dem ngir loolu maanaam li mu daj suñu jëm yi dañoo war a comprendre Sénégal dañoo war a xam ni Cheikh Amadou Bamba coono yi mu daj ñun ñoo tax mu daj ko sababu xëybatiya la wax sama absence ci réew mi wala sababu xëybatiya anna allaha araada an anaala minhu jaaha mel ni dañu ko Sëñ Tuubaa ndax fa la yam mu ni déet wa an akuna saafian li qawmi ramm samaw xeet su ñaam ramm gaa ñi dañoo yaakaar ni yowmal xiyaam rek la waaye fii ramm am na fi su ñaam su ma xëyee mënumaa am njël xalaat yooyu nekk ci sama bopp ma bàyyi sama waa kër mu leer ma ni naru noo teg cin tey te ma xam waxtu añ bu jotee lan daa soxlaa ko daa def tey naru faa am ma génn dajeeg Sëñ Amidun Jóob mu génn ab ñaari junni jox ma ñu dem taal yaa ma ramm keroog kon Sëñ Tuubaa ramm gi yóbbu ko fële da ko tàmbaleeg ñun fii ramm gi mooy libre yi nu libre bu waxtu julli jotee ñu noddu ñépp dégg ko kenn du nu ko tere nga waaxu tàbbi ci jàkka ji wala nga bàyyi li nga doon def dem fee julli ji kenn waxu la dara Cheikh Ahmadou Bamba la ci réew mi bu demul loon ay André ak i Pascal ñooy am ci sunu réew mi kilifa yi noonu la ñuy tudd dogoon kon nag demam gii dégg nga wolof nasaraanu te kon billaahi ñépp dem niiraanu su yaa fi daa mel ni wax na ko léegi Sëñ Tuubaa dafa engagé wu jox yàlla te yàlla boo koy jox ni nga toll nga koy joxe bu lay delloo la ni mu toll dof gi gaa yi dof ci ñoom ci Seex Ahmadou Bamba na Sëñ Tuubaa meloon ci yàlla la mais est-ce que mës ngeen a gis kilifa goo xamante si nii nee nañ kilifa ak diine la ñun la bu noddoo lu mu fekk mu yor ko da koy sànni ah borom Tuubaa dañ laa wax ni fu kërug njaareem gi lu nit gàtt tànk ci Sénégal romb nga ko benn yoon traversé nga kërug njaareem gi li muy réy wax nañu foo ci mës a gis Sëñ Tuubaa bu ñu déggee allahu akbar nodd gu njëkk gi baat bu njëkk bi allahu akbar gu njëkk gi balaa laa ilaha illallah ju mujj ji di daanu boo tabbee ci jàkk ji fekk fa Cheikh Amadou Bamba ak foo mën a seen sëñ bi nag mais xoolal kooku fi mu tegoon santaane yàlla xoolal wagar yàlla gi Sëñ Tuubaa wagar yàlla ba le 10 août 1895 tukki bii nga teg léegi Sëñ Amidou le 10 août di Sëñ Tuubaa di génn ci fajar gi di tabbi ci jàkka ji mais programme wul tukki parewul tukki bi génnewul benn bagage mu jote ndigalu yàlla ci jàkk ji araamal ci jëmmam duggaat ci biir nekk ci biir kër gi xoolal niveau boobu ci waggar sa borom bi Sëñ Tuubaa jotee ndigalu yàlla dama lay wax ñun ñi ku ci waajaloon tukki bi une semaine rek war a génn réew mi une semaine juróom-ñetti fan bis ba bis bi del si soo génnee ñu ne la sëñ ji bi waxtu wi jot na di nga ne xaaral ma jël sama saak wala di nga dugg ni sa soxna nangam wala nangam di nga dugg ni ña nga fa bàyyi loon nangam mais Serigne Touba ci jàkka ji la dafa dugg di julli suba jot ndigalu yàlla xaraamal ci jëmmam duggaat ci këram gi nga xam ni Cheikh Ibrahima Fati wax na ni moo ñukku tekk fas wu tudd awnullaahi Serigne Touba dog yoon wa mu daw ba tolloog moom ni ko bismillah mu gestu gis muy fas yi mu dugal tànkam ci ndigalu fas yi jëbi ci kaw fas wi waaye yéen ku teg yàlla foofu yàllaa nu wax ni Serigne Touba moo gën a tedd ci nit ñi yàllaa nu ko wax yaa ayyuhan naasu innaa xalaqnaakum min dakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum 'inda Allaahi atqaakum la wax yàlla na ko wax ki ma gën a ragal ci yéen moo gën a tedd ci man mais inna akramakum 'inda Allaahi atqaakum mooy Sëñ Tuubaa moo gën a tedd ci yàlla
nañ waxante dëgg kenn yeggu fi ci yàlla bu waxtu julli jotee bu ñu noddoo lu mu la fekk ngay def nga sànni te daw ca jàkka ja kenn yeggu fi ci yàlla ñàkk sol yére yu am poos ndax bañ a fàtte yàlla nee na ko sol lu am jiba di nga am loo ci def loolu nga ci def saa boo demee ba soxla ko sa loxo dina wàcc jëm sa jiba ndiggante sa loxo di wàcc jëm sa jiba sa xel day génn yàlla yaa ngi ci la ci sa jiba moo tax du ma sol lu am jiba kenn yeggu fi ci yàlla si yéegi yàlla sama neexi jajin war a tukki 8 ans génn fajar goo xam ne préparé woo benn bagage dugg ci jàkka ji bi nga duggee ci jàkka ji jot ndigalu yàlla xaraamal sa bopp waajat nan waxante la fi ne sëñ Touba du ñii ñu koy tudd di ko tudd sëñ Touba du kenn du moom dafa jot nag ñu waxee sëñ Touba nu ne ci jamono bu fekkee bu ñu waxee sëñ Touba nit ñi jëfur dana nu faatu man de sama bakkan jaay naa ko Cheikh Ahmadou Bamba maslaa mee fi war a jeex nañ wax kii sëñ Touba bu ñu waxee kii sëñ Touba bu ñu tudd kenn nag waaye boo waxee kii sëñ Touba ku ko dégg dina xam ni kii kenn du moom ak fu mu mën ne ci lislaam bi